اتخذناه هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعلمون وخلق لعبا بذنبيا جده به مقدمة فعلم ما لا Allah, I'm not afraid of
ci nak diko faram faccé moy serigne makhtar sar momit motax nit ñi tew fi kon ñu ngi leen di dalal di leen wax né serigne makhtar mu ngi nuyu ñepp ñi fi tew mu melne dañuy dox bu gaaw rek ci programme bi nim wara doxé ndax serigne makhtar ni ñu teurele programme bi moy bëgg nañ ubbé ko ak jang alquran waye ñakoy ubbi moy fami alhaji tierno busso bu nekké né ñew nañ fi bu jallé dañu jox madame le maire adja daba djouf mom mi nga xamné moy borom dëkk bi ak mam alhaji mawa ndjay ak mam adja matikan ak mam alhaji basiru jeng ñoña moy ñi nga xamné mom lañ dara jalé bis bi bu ko défé programme bi non lay tëddé bu lolo jalle nak mom serigne bi dello li nga xamne moy kaddu gi ak ngeuramaate yi ñi nga xamne ño fi tew ak ñi nga xamne ñom lañ dara jalle bis bi bu ko defé bu fekke ne ki nga xamne mo ñu wara ubbil alquran bi ñewna dañuy commencé timis bi jotna te bëgguñ ko tambali diko dok lolou da fay am lu muy indi ñu julli timis ba paré dora continuer programme bi مات النبي المنتقى فاد إله بيت إله الناس ويب الإله وبنبي لي إله صور فاد إلى المدينة المنورة محمد صلى عليه مسلما بدل لنا أولاه محمد فاد يبوغ تثنيا وفاق جمان والأدايا مغنيا درجة المقارب المرسل بحتلاء درجات الرسول كل نبي ورسول يطبع خلق وسيلة والمتبه تبلين مبلغ محمد رسول الله برم لقمة سام برم قدائي كتمدين شيخ مختار شيخ مختار شيخ مختار yalna yalla barkel bi barakat rasul ilahi yalna bur yalla werel ciri safara fil masayu asaba waqdi zantana shifaan wa fala bis rabbina wajail mustafa sala ali rabbuna kama safa mani rahim jannaw bima sante yalla julli ci sayidina muhammad sang yi mangi nuyu mbolo mi fi tew yep di len ziar ci wer wi ñu joggé di len ziar ndokké li tam ci korité gi di len bal ak di len balu ak di ñaan suñu borom boole ñu bal yal nañ ko téwé dewen yu bari té rafet fekkine Seigne Mokhtar ñun dañ lay sante bëss bi ñun ñoko waron di organiser dila o nga tok ñu tatagal ndax li ngay def ci wéru koor wi sacrifice bi ngay def or ñew fi di waxal nit ñi lu baax di wax alquran duñu diñu jëmbat ci lu baax ba wéru wi de jot nga joxe heure yi dog dogé fi soga dem sa kër lolu xam nañ ne passer ak engagement ak bëgg dimbalé sa askan moko waral kon bëss bi tay ñun ñoko waron di organiser indi ko indi la di la sargal ndokk nak bi nga xamé lolu nga diko taxawé jere jëf yal na nga ko yag taxawé ñu yag ko féké barké sayyidina muhammad barké wéru koor bu lolu passé ñulay gëreem itam ndax bëss bi nga xamné dafa am ñokoy jaglél ñi ngay jaglél bëss bi di ay tanef loolu dina won suñu njaboot gi xalé yi ak mba ci ñun ñi né lu baax rek mo am solo mom lañuy fataliku ndax buñu né bëss bi ñu ko jaglél pap Alhadji Cheikh Touré fognane Sénégal ba bitim rew ko xamul Alhadji Cheikh Touré ci lu bax amul ñu di ndokal njobot gi yépp nak di ndokal suñu bop ndax ci lañ bok
Alhadji Cheikh Touré kuko xam xamne talibé bu wër la Alhadji Cheikh Touré kuko xam xamne ku mëna dimbalé askan wi la ku jappalé njobotam ku jappalé njobot yépp nak ndax nak mom lumu am dom adama yi la ko jox lolou man dama ci am firnde buma leer joge na fi and ak may sa top dem kanen dal dina may sa man de lima yor beuri wul waye dama bëggon jaar fi siare pap Alhadji Cheikh Touré may sa top xeyna mu ngi ci mbolo mi ñu and dem ma jël lima yor beuri wul ma jox ko siare ko ne ko papa dama fi jaaroon rek neena le siar dafa genn ci posam xaliss bu beuri jox ma maneko yow papa malay jox nga may jox munema dedet man ma len wara dimbalé ndax man dara waratuma wallahi li lama wax lola bam mako defalé ak bamuy wacc liggéey yagul ba may sa tom né yalla dem mo non de nga gisanté ak Alhadji Cheikh Touré kon ci mbax rek lañ ko xam ci dimbalé dom adama rek lañ ko xam ci talibé lañ ko xam té lolou nak wax deug yalla tanéf la ci suñ Sénégal gi kon dañ koy ñaanal yalla nako yalla xare aljana yalla nako malaaka yirmande ya teru te fa gu botone ñepp nak tubarkal buma joge ci pap Alhadji Cheikh Touré nga xamne buñ fi togon di jang fi mu aw ay jaar jaaram duñu paré ci lu bax lu mu def ci askanu ngin gi neew ak askanu rew mi fi ko wër yépp ñu jall ci Serigne Bass Dieng Serigne Bassirou Dieng momit ku nek xamna ko ci talibé ku nek xamna ko ci passif ku ne xamna ko ci engagement ba daayira bi nga xamne moy bu Serigne Mbacké soxna lobi yaakar na ne njobotam gi tok ñokoy taxalé té lolu ku ko am ci sa wajur kon Alhadji Bass Dieng ñu ngi ziar wa kërëm diko ñaanal man kérok ba mu ñëwé ñuy waxtaan mané ko man dé Serigne Bass Serigne Mbacké soxna lo rek la bëgg gis sama mbokk la mu né ma parél bëss bo paré wax mako ma yobbu la ba ca mom kérok dama paré o Marine Ndiaye ak Kumba Seck ak mom ak Djibi Diagne and yandu fa teranga bu né Serigne Mbacké soxna lo défal ñuko ci turu Alhadji Bass Dieng kon koku nek xamna ne talibé la ku nek xamna ne té talibé mom buñ ko xassé ba wax rek jeexna yarak yiwat terlé teranga yépp nga ci biir kon boko tuddé bëss mom itam dañ ci sante rafet lu ko ñu tek ci Alhadji Mawa Ndiaye Alhadji Mawa Ndiaye ku nek xamna ne mom itam talibé cheikh la kër sama papa Alhadji Mustapha Sarr yar njobotam lu bax ba nga xamne tubarkallah wax deug yalla touram foko tuddu ñu xamne Mawa Ndiaye gi ni Mustapha Ndiaye sank la joge kër gene da fay ñew fi bu ñewé da fay dem kon lolu dañ ci contane ah ñu jël Adji Maty Kane di jigeenu pap Alhadji Cheikh Touré di ku bax di ko bëgg taranga di nit ko yiwu nit ko xamne tubarkala lu ne def nako gengi ne wax deug yalla leen nañu naqari ci mom muy téla dem waye yalla nako fofa daqal fi kon ñooñu bo leen dajalé tuddé leen bëss bi kenn ku ci nekk di roy way nga tuddé leen bëss bi loolu yaangi jangal xalé yi mbax di leen jangal jaar jaaru nit ko yiwu kon lool ñu ngi la ci gëreem di la sant di ñaanal njaboot ci parents yi fi téw yal nañu ko yagga taxawé yag la yagal leen ci kanam njaboot gi ba lepp luñu ci bëgg yalla def ko may gëreem ñepp di sant ñepp di gëreem Serigne ci fi téw yépp nak di leen sant ñom Abdou Camara Serigne Cheikh ñomine Badar Sarr ñi fi téw ñepp ma ngi leen di sant di leen gëreem di leen wax na gëngi neew li fi am fokk na ne bari wul fu mu am ndax fi xew bo dem muy wacce kamir muy jang muy safan lu mu munti don so deme
ñom serigne sepp nga fay fek té do ci xam kenn ku ci nek ci lu mu bok wala ku ci ay talibé ñom ñepp and kenn ku ci neub sa kilifa del ci won do changer sa togaay kon dañ leen di ñaanal guddu fan ak wër ngeen yag di ñu tété ñu yag top seen gannaaw ci barke ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam ñi ngi contane bu baax di rafet lu bëss bi ah di leen ñaanal wa radio bi contane nañ aladi jabi newu fi waye aziz joba ngi fi mère ñom ibu gumbala ngi fi ñun ñepp ñu ngi fi tew ngir jappalé la ci bëss bi and ko ak yow ba bëss bi yegg ma ngi gëreem ñepp di sant ñepp jërëgen jëf taala wa barakatuh mbokk julli di ñu ngi leen di nuyu ci nuyo bu sell bobu muy assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh di leen jaajeufal tam ci teway bi ni sunu nuyo nak ñi koy jël diko tek ci loxo borom dekk bi ak waxam ju rafet ji mu wax legi soxna daba ñu ngi lay nuyu di la sargal yewit té xamni lépp yaw la sëñ jaga bu amé yaatuway bi fi ci radio bi yaw la bu amé yaatuway bi ci mairie bi yaw la xam nañ sa digënté ak mom ni ngi koy jappalé wax na mako man personnellement kon néna mi ngi lay sant bu baax di la gëreum waye sëñ matar da nga woté wotel alquran don def sa tafsir bi nit ñi diko déglu ñaka doon déglu nak ñepp wuy ci nañ la ci bëss bi waye tam nga tudde ko ay nit ñu doon ay parents ñoñu tam ma sha Allah ñom ñepp wuy ci bu rafet kon dumay ñëkke ci parents yi ndax ñom ño wara tay bëss bi kon dina wax ni délégation Aladji Mawo Ndiaye ci njitulu Seigne Moustapha Ndiaye tew na fi and ak Seigne Kabir Cissé and ak Kumandoy ak Yama Ndaw délégation Aladji Cheikh Touré diko madame le maire waxé rek Aladji Cheikh yag na fe dok ay bumu gatché waye ñi fi baye tam gatché luñ kenn itam sen taxaway ci dëkk bi rafet na rawati na Seigne Mbaye mi nga xamne ñun mom lañu fétel lolu xamna wa dëkk bi duñ ma wéddi di ziaré tamit Serigne Bassirou mi nga xamni momit dafa bok ci njabot gu sel Cheikhou ak Ala Cheikh Touré muy seut direct Serigne Abdoulat Serigne Touba di wayjuram mi ngi ni tok di doomu Ala Cheikh Touré dafa bax kon ñu présenter ko ndax soxna tay mbacké mum Serigne Abdoulat mbacké moy wayjuram ñoom momit ñu na taral délégation bi nak Serigne Fallou Touré sen mak mo leen yabal ndax ñoom ku xam Ala Cheikh Touré xam njabotam xamni ci ndigal rek lañuy dox kon Serigne Mbaye Touré mo jité délégation bobu ci turu magam Serigne Fallou Touré mi nga andak ay rakam Serigne Djili Touré Serigne Bassirou Touré Serigne Mbaye Walo Touré mu ngi andak délégation ba nga xamni moy délégation soxna Matikan tam ay domam téwal nañ ko fi ku ci melni Asja ak Sakhid Dia ay domam andak sen wayjur wu jigen kolle ak Mam Sey Kan ak Loli Cissé ak Cheikh Cissé Cheikh moy délégation Serigne Bassirou Dieng niko soxna Daba Diouf waxé Serigne Bassirou Dieng royu kay la ci dëkk bi royu kay la ci talibé yi kërëm bo ba tay ba légui xalé yi ña nga fay namp xasdé yi ak alcorane muy siège daïre Abaye Khadim Seigne Damlo
mo jité délégation bobu and ak wa daïra ba yépp nak señ cheikh nayda dia and ak doom señ bi ku nan señ mbacké djeng ak nan señ cheikh djeng dinañ wax ñan lañ kilifa yi nak yi nga xamni ñom la waro na ñëkke señ matar day mbokk wuy ci nañ la señ badara sar mele ak señ kabir cissé xalé ñu ko andal yépp ak masar ak dairam ñëpp ñew nañ tew nañ ci señ ci señ tala jañ kenn taral bëss bi señ amna ñeneen ñu fi tew mamadou mo fi ñëk nak mom ci fi ci bëss bi Tidiane Diop and ak madame le maire délégation mom lay doon mujjë wax ndax mom mo ñëk wax may and nak mom and nak Aziz Diop docteur Lamor ñëw na fi sapeur pompier yi ngeen sësol tam sen taway rafet na Cheikh Tall ñëw na Mbaye Diouf Ndiago Ndiaga Serigne Ndiaga Ndiaye ñëw na Sidi Kamar tam ñëw na Serigne Dame Diop ñëw na honorable député Moustapha Ndiaye ñëw na Kulim da nga am ñoo bayyi ñëw na Nabu Ndiaye ak soxna Jamandaw mi fi doon jàng léegi dëkk bi yépp Serigne Matar dëkk bi yépp wuy ci nañ la maa ngi gis sa xaritu Serigne yooyu doon bu ko defee dañuy wëyal programme bi rek ndax gagné temps bi dañuy jàll jox Pam Massar momit moñu wara teunkel ay fawaid muy ay njariñ ci alquran gi nga xamne mom la seigne makhtar don firi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama amma ba'du assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokk yi ñu ngi nuyu ñepp di sant ñepp tay ñaan bur yalla suñu dajé bi yalla bu mu nekk suñu mujjantalu dajé di ñaan lepp luñ ci sentu ci yiw yalla ko bur yalla ful koor gi metti won na ngena yité yi bari na ngeen bayyi lepp ngir alquran yenn len yalla fayal bopam waye seen jëf neewul seen jëf gi neenul ndax alquran gi tax ngeen ñew mom mo ñëk deggal ne kep ku def te bur yalla tax sa jëf joju neen faman kana yarju liqa rabbi falyahmal amalan saliha waye bu ca yam la yushrik bi ibadati rabbihi ahada yalla neena kep ku jëf te man rek ka tax dina la fay kilifa dina yi fi tew kilifa ada yi fi tew les délégations qui représentent les parrains et marraines damay doylo présentation bu suñu papa def muy serigne dan conté mbok yi mu melni alquran nak wax ci mom du jafé dina jafé xana ko ñu teunk ndax li nga xamné bur yalla bam kay jox yonent yalla muhammad neena ko jangal de waye mokal gi waye deg gi waye xam xam bi man bur yalla mako yori dañuy jema teunk astout comme niko suñu mbokk mi waxe ci ay fawangit kilifa diine yi kilifa aada yi di neen bayyi serigne mukhtar sar ci lamiñam ñun lottu neen ngir sant leen mu santal ñu leen mu melni bur yalla ci gatal day wax ak sayyiduna muhammad ba ci yag mu ne ko zalikal kitab la raib fi hudal lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna salat wa mimma razaqnahum yunfiqun mu ne sayyiduna muhammad tay la lay terle ci tere bo xamne amul ben sik sak ñubla ci ñinga xamanteni ñoo gëm ñu ne ko bur yalla téré bobu ban la
mu ne ñi nga xamne ño gën xey ño gëm xeyb ñu ne ko lan moy xey mu ne monde physique bi ñu nek fi lañuy solo di lekke di nané di def suñu relation sociale et politique way amna benen monde bo xamne bo bëgge gëm ne bur yalla amna malaika yi amna ñen yoni won avant suñu dona muhammad amna fa nga dem monde xeyb bokku na ci malaika yi ñom fi tew yalla borom xam xam yi ne yalla jak leelu len ngir jang ñuy jang alquran waye fepp fuñ koy jangé ñoo ko ci mu melne alquran bari turup mbir dina waral dara ja mbir ma da ngay jang téré bi bur bi diko tuddé tur bu né tuddé na ko furkhan shahru ramadan allazi unzila fi alquran huddan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan mu ne ci wéru koor bi ñu génn fi la wacce alquran de alquran la ko tuddé ñu ko bur yalla wéru koor bi yaatuna dimbal nañu kañ la mu ne fi laylatin mubarakatin ñu ne ko guddi yu barké li bari na mu ne inna anzalnahu fi laylatil khadri yalla bu mu binné alquran wala bu mu ko bindi lo xalam jëf rofu nako ci lawul mahfuz mu yagg fa lool mu rof ko ci as-samaat ad-dunya moy baytul izza mu yagg fa lool naka ci kenn lay xar muy sayyiduna muhammad ak ñun ñuy xéetu sayyiduna muhammad mu bayi fa al-qur'an tudé ko furkhan furkhan li tagali deug gi ak liko nekkul mu ne tabarakallazi nazala al-furkhan ala abdihi li yakuna lil-alamin nadhira mu bayi fa furkhan tudé ko kitab damal ci ka mu nan ko watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika la mubaddila li kalimatihi wa lan tajida min dunihi multahad muniko muhammad sallallahu alaihi wasallam te la lay jox tere bi ñu woy kitab jang ko dagan na ci yow tere budul am changement ba mukk tere bi nga xamni ku mu jublu leen du lo jubal yang yalla jubal ak alquran mu bayi fa la ci xidam gi ñew ci la permanence ñew ci wahdaniya gi mais benn momo ci ñor moy xam xam biñu serigne muhtar sar biñu talifal te moy bur yalla mi ko bin xam xam mom fa la tollu way imam la khani melni lu dégager e responsabilité yabal ma ci ay bu bur bi nan khul law kana al bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau jina bi mislihi madada mudi al qur'an man mi ko bin bo woron ci monde bi yep geejji ci nek ngay bin di bin sama xam xam fa la tollu ci sayam parce que man ci bopam ma jexal geejju xam xam moto ku mu soti nga xamne soti na ñu nek nga jox alquran wax ji fofu la dina ci ñew fala dal le sama wax muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam koku moy borom al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabakha nasir al-haq bil haq والهدي الى صراطك المستقيم يغني بور يالا بوم بيني خيوال ييب داكو تيج تيجي وكو لودول لي سيدنا محمد دا فا نييو فاتحه الكتاب انزلت في كنز تحت العرش موني بوم بيني فاتحه روف نكو سي سوفو ارس مو نيك ليغا خامني سي لا دنك خيتو خام خام ييب باسكو نين نلا القران نينتي تيري مونتي موم القران bo mu jele ñenti téré mu jël 124 téré yi bindon yépp rof ko ci alquran jël secret alquran rof ko ci mufassal bi jël secret mufassal bi rof ko ci fatiha jël secret fatiha bi rof ko ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mo toniki boy di julli di wax aya bobu chaque jour te ci ngay tit di ragal da nga yab yalla mu ne ko alfatih lima ughliqa wal khairu lima sabaqa muhammad sallallahu alaihi wasallam mo tej lambi lambi yonenti yep nim ko teje non la alquran teje lambi tere yep mune nak mom yonenti bi kumu jobulul doju waye yonenti bi alquran lañ ko jox motax fumu worona taxaw mom sallallahu alaihi wasallam alquran taxawal nako fa di wax bu ba legi nopegul ta lu mu wax dara du ko dindi yanni yalla fayal alquran mu melne mom dafa jaat fu metti fa lay danale kero bama jangé téré di def culture générale ba ci yag
dama né alcorane dama kay teuk ci ñaar ci touré moy la guerre d'acceptation et la guerre de méditation la guerre d'acceptation moy kérok bamu waccé wa mak né ko dédé du ci dal wa mak dak fé wax dañ né wa mak amuñu xam xam mais borom xam xam yi duñu joom mak amuñu xam xamu technique mais xam xamu wax xam xamu bin kenn dakulé ko ci monde yalla jël alcorane ni mu toll jox ko kuñu jangalul mu ne ko jangalal nit ñi risque bobu keneen ko ko jëlul ku dul yalla nga échoué koku mo jangal mam adama teral mam adama ci kanamu malaika yi wa allama adama asma'a kullaha thumma 'aradahum 'alal malaikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula in kuntum sadiqin motax nit li nga ñëk wara def moy jang bom créé mam adama bëgg won malaika yi ne len ki ma len jox ki ma bëgg yobbu ci suuf il est extraordinaire jox ko bouti bu malaika yi di yému de donte jox nako jox ko lenen de do ko jangal tour yépp ne ko dal ne malaika yi bu fekke li ngeen wax deug la wax ma li lan la malaika yi ba legi waxuñu mune mam adama waxal mam adama wax malaika yi kérok dañu jommi mo tax nit ki li nga wara ñëk def moy jang bo jangul togn nga sa bop ta xamul yoy kan kérok ba alquran wacce ñom wa makay ñu daldi dal ci kaw alquran na len no attention ki de muhammad poem la parce que douceur bi nek ci alquran nekul ci ben téré ki muhammad gënt kat la parce que histoire bi nek ci alquran nekul ci benen téré ñu ne ki muhammad dal dañu jema ñabar parce que boko déggé alquran li ngay sentir do sentir lenen lu lu mu melni wa makka dañ dal lañ wax bo démé ci dëkk ba jël liñu woyé coton dé ko tap say nopp parce que amna virus bu fa nek bu ñal alquran bu duggé ci sa yaram di nga lëndëm di nga mir ba di nga top muhammad ta do xam lan la ku ñantu fayl yalla dimbalé ko mu dem mu jël liñu woyé coton roof ci nopp bi yalla dimbalé ko ulaika ala hudan min rabbihim ku jub yalla la jubal alquran dugg ko mu nan li lan la munu ma top lu dul li kérok la né ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah kun nan al walid al mukhira yalla natuko mu dem ci ababakar né ko jangal ma alquran ababakar waxu li nek ci alquran mu genn dal ni man dal limay yeg li kep ku ne li dañ ko bin te nit moko def dañu jum abou jehli ne ko bay bu wax lol muhammad mi ñabar kat la rek boko topé ñun ñu dé parce que suñu yalla yi dañé ni bay mu ne ko bay ma xalat mom al walid al muqira dem xalat ñew ci riyayam mu ne alquran dal ndakati muhammad mi moko talif dal di bëdd carrément alquran ni reuy gi mu reuy ak autorité gi mu amone mak bul yalla ni yonenti bi bul merde kay ma jangal la zarni wa man khalaqtu wahidan wa ja'altu lahu malan mabdudan wa bannina shuhudan wa mahaddtu lahu tam'idan thumma yadmahu an azida kalla innahu kana li ayatina anidan fa uriku sawdan innahu fakara wa khaddara fa qutila kayfa khaddara ثم قتل كيف خدر ثم نظر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر فحال إن هذا إلا سحر يسر إن هذا إلا خول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبغي ولا تذر لواعة للبشر عليها 19 بور يالا نيكو نيت ماكو ساك امول دار بامو جودو مونو دار مو جانغالكو مايكو xam muneko gëmal alquran muneko nan la mu gëmal qiyam mo gëgal ko da nak alayha 19 munela 19 malaika ñu bama jangé lolu serigne muhtar mané koku ndakati mu gëlam dina metti parce que 19 nombre bu mystique la ci alquran seul sar bi ñëk wacc té ñu xamé ko ci iqra jeng ne 5 premières vers yi ñu wacc ci sayyiduna muhammad 19 mo la iqra ci bopam
285 lettres la 295 19 day ñëwaat yeeng ni di yalla iqra ban nasi te mu muju ci téré bi 19 lettres la ay bi ci bopam 19 mo la alquran amna 114 bismillahir rahmanir 19 fois 3 ñu né ma amna sar bu amul bismillahir rahmanir mané ba ñaata 10 ñaata sar mo len takalé mo ni ma 19 la dé mané ko bu ci yam dé anam li ci bopam jëlal sar bi am ñaar yoon bismillahir rahmanir ben 7e position bam répéter bismillahir rahmanir ci 30e position 27 plus 30 57 57 di 19 mangi ñaan kep sok bi ñu jërëjëf Jërëjëf. Camara sar dañuy tok supporter 15 ans à la Mecque. Son acceptation du rôle de scandale public et même de victime parmi ses compatriotes, sa fuite enfin, sa prédication incessante, ses guerres inégales, sa confiance dans les succès, sa sécurité surhumaine dans les revers, sa longanimité dans la victoire Sayyiduna Muhammad. Sa guerre d'empire, nullement d'idée. Ce que l'on appelle sa mort, sa communication mystique avec Dieu et son triomphe après le tombeau attestent plus que de l'hypocrisie, c'est de la conviction. C'est là où nous allons tirer ce que l'on appelle nos paroles. Dans une zone d'effort, qui toute histoire Mohammed, histoire Al-Qur'an. bari ci alquran mu melne alquran nak namu yaato nga xamne dafa dajale lepp motax boko topé duñ fi jog ndax bo xolé jami'u bi firi dajale boko di suivre mo lay jox mu ngi tolok 114 bo konté sari alquran mu jox la 114 alquran joju Señ Makhta don firi lotal jamono aduna ba ci yéfuru Makka dañ dan laqatu di deglu Seyna Muhammad muy jang alquran yamuñu ci waye bañ xamé né li yonent bi di wax du ay way du waxé do waye waxu sunu borom la ñu né légui bu ko ndaw yi deglo dañ ko top
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القران والغوا فيه لعلكم تغلبون ني ديم لين سي محمد بو جانغ القران نين يوخو تا كاو ندا القران جي مي واخ كين دوكو ديغ ندا خامن ني كوكو ديغ خامن لي دو واخو نيت واخ سون بروم لا دوغ نا سي نيغا خامن نيوم لا سيرن مختار درا جالي بيس بي كاتي جيتو دي الحاجي شيخ توري كيغا خامن موم لا ني جوخ بارال بي مو واخ سي تورو فامي بي موي سيرن بشير توري ميغا خامن موميت بروم خام خام لا بدحتو ببسم الله أمر محمد الله وبدء ببسم الله يحمد مولا بدحت طالبا من الوهاب عونا وتوفيقا إلى الصواب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ورضوان الله الأكبر عن العبد القديم وعن جميع أولياء الله المقربين مانغي تامبلي ساماي كادو سي تور سون بروم دي واخ بسم الله الرحمن الرحيم دي سانت سون بروم دي جولي دي سلمال سي اب يونتام اك ньоням اك صحابام دي نيان يالا مو واتي غرمم سي Cheikh Al-Khadim ak mbollem waliw yalla yi ginaaw lolou ma ngi nuyu mbokk yep nuyu islam ta moy assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kaddu yi ñu jël nak ñong koy jël ci turu soye kilifa serigne mbaye touré mi nga xamne mo fi téwal serigne fallou touré ci lañuy jëlé kaddu yi xamna di rafetlu jotaay bi tay am rafet njort ci jotaay bi ndax jotaayu alquran la ta alquran nak moy lepp mennum alquran mo ne ci kaw suuf ta du créateur ta luddul yalla ci créateur nga bok alquran mom du mi def wax yalla la tawakh yalla day delu ci melaw yalla di delu ci jëmm sun borom motax señ ci baane na fal harful wahid min alquran afdalu min nabiyyi alhadnan ben araf ci alquran mo gën yont bi te yont bi nak mo gën lepp lu yalla bind xolal inna anzalnahu fi laylatil qadr lor rek sun borom inna ci ñetti mbir yo xam day wone magay alquran bu ci ñeek sun borom wax gi mu wax ne man yalla ma fitu wacc alquran lolu mbir la bu ci def damir jim indi ne luy rek ñu xamne alquran la bu ko neexuma ne inna anzalna alquran way inna anzalnahu rek ñu xamne mom la loolu timit day wone magay alquran waxe nak guddi gi mu wacce alquran guddi gogo mag beugal juni wer loolu la ca nek ci alquran ken xamul nu mu tollo mom alquran nak lu yeme la lu doy war la lu kiman la aya ba ci ñeuk wacce mo iqra bismi rabbika allati la ci mujju wacc moy wattaqo yaman turjuhuna fi ila llahi suma tawfa jangal mo ñeuk wacc la mujju wacc moy ragalal yalla ragalal bis da ngay del ci sun borom mu fayle li nga jëfël alquran dafa tedd ba lu ko laal tedd al wéru koor lañ ko wacc mo gën ci wéri sayyidna muhammad lañ ko wacc mo gën ci bindé fi guddi layl khadra lañ ko wacc mo gën ci guddi xet sayyidna muhammad lako muhammad di jox ñu gën ci xet yi loolu moy alquran motax yonent bi neena khayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama khayr ki gën ci yeen moy ki jang alquran di ko jangale kon alquran du ko laal barkel kon sunu guddi gi nga xamne lako waral moy alquran rafet nañ ci ñor xolal alquran ni mu yeme xetu xam xam yépp dañé alif lam mim khulibatur rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayakhlabun gis nga yalla dafa wax ne gagné nañu romé fa gëna soufé ci soufi moy bass attitude mangcha mer mort fofu mo gëna soufé ci soufi bako alquran di wax boba science moderne agogu ci won wax nako ay siècle ñu sokk ci abci waye nak la ci gëna yémé moy wayaw may sin yafrahul mu'minu bi nasrillahi gogo benen mbir da ca né ndeké bi mi waxané romé yi dañu xex ak perte yi romé yi gagné len bis bobu dañé bis bobu julit ñi dañ bëgg ngir lañ am di ba yalla
bis bobu ci la xare ba amone jullu ñi am ci ndax kon loolu moy alquran ginaaw lool nak mo ñew ci liñ sakku won ci man sa moy waxtani alhaji cheikh touré suma ko waxti maye dana ko démontrer dana ko wone ñetti anam kan moy alhaji cheikh touré ci juddam kan moy alhaji cheikh touré ci jikom kan moy alhaji cheikh touré ci jëfam alhaji cheikh touré dom bu lay ci ab jikko man nga wax ne moy sénégal ku bax ci sénégal rek bokuna ak yow sank ma ngi xol ma gis ne mok alhaji ziru mu ne waaw rek la le non doye dama way di joxati gisul jox ko alhaji cheikh touré ndigal lu way di lajati sama laj ko alhaji cheikh touré dal di talé len loxoy kon xam ngeen ne sekk won nako kon ak serigne basirou waye yoron na doomi serigne basirou soxna dafa mu serigne basirou alhaji cheikh touré yoron nako sey blad moko joxom serigne saliw non la demé war ak mom mbay wala sama mak légui rek mi ngi wax ni masna nuy serigne saliw wax ko ne ko doomi alhaji cheikh touré mu ne ko ah mak sey blad de fofu le sun keur la won fallu touré timen netti na lolu ne serigne saliw wax nako lolu nako sa keur bay mak serigne abdou daawuñu fa jugé serigne sidi monsieur blad mosna ñew set ci alhaji cheikh touré and ak ñu wax abou touré doomi penda touré ak cheikh abdou gaye doomi sala touré biñu duggé ci dëkk bi serigne saliw moy khalifa central de mouride biñu duggé ci dëkk bi rek mu tuddu yalla serigne sidi tuddu yalla ne allahu akbar cey adina serigne sidi serigne abdou lhat moko serigne saliw moko yor mu tuddu yalla ne cey masna and ak serigne saliw ñew ci dekk bi yoon wo xamne serigne saliw da abone auto di dem salum ngir wuti dara ndax bobu jamono neexul neena yoon ma nakari neena ñu ne nañ jall ngir ñu neew ci alhaji cheikh touré serigne ci mo ne ko serigne ci neena serigne saliw mo ne ko buñu démé ngir ngi neew na nga fexé ba alhaji cheikh touré yegg ne auto biñu yor amuñu gasal buñu yobbu wa Touba waye man nak buma ci feej Serigne Sidi neena biñ ko waxe Alhaji Cheikh Touré da ko yebal ci station ba mi soral ko plein Serigne Sidi nak neena li tax may tuddu yalla moy Serigne Saliw momu tay lepp lu station ci rewmi bu doon jaay man nako jënd lolu moko yem Serigne Soumaybo dawul genn waye bi Serigne Modou Mustapha wacc liggey dem jugge mbam jigan ngir ngeneew gi la wacc fi la jugge Alhaji Cheikh Touré takal ko man mas nako wax ne ko yow Cheikh Abdoulahad mu bax mi man Cheikh Diaté man lepp sardi suñu doon wiyar yaay wu koor ya wuur ya melna bamba li lugu saman moy lugu asjan na penda dem keur sa faati dem keur li ñewon am keur yalla tabarké na ko bax ay keur na ato daw fi ñu na Cheikh mi kay fi am li yalla tabarké kérok bama xé lolu yaakarna tas bi mu defar kérok bam koy indil fi bam fi da ñewé diko visité la ne ko cheikh mu ne ko mbacké mu ne xana la nga waxon ci way bi li do ko mo ci defon mu ne ko waaw sama mak sama xarit Serigne Mbaye Touré mi ngi may netti légui rek ci beccëk amna doomi Serigne Modou Aw Balla diko netti ne ko soxna momi mo Serigne Touba dafa mo sa ñew ci Serigne Abdoulaye ne ko dama soxla batima tok na yacc nay sar da ngay fagu wërseug wu lew boko fagu wono fi nak diko dundul ci yoon yalla motax commerçant la won transporteur la won opérateur économique la won entrepreneur sax la won am nay jamono yorna entreprise bo xamni ni état bi da ko ran jox ay marché muy tabax ci dakaro bare na ñu bare tay ci rew mi ci Alhaji Cheikh Touré lañ jaaré ba mëna taxaw lu bari man ku ñu wax Dame Ndiaye Inakwa jitu won na fi Inakwa moma wax ne suñu jagal li nga def dundal wërël la dundal mbokku ukhuwatul imaniya ukhuwatul islamiya mbokku deret ak mbokku garanti won ci ab bank bu mujj bank bi diko top ndax ñoo ñu fayul mu waxtu Alhaji mu waxtu Fibdar nako demal tok Serigne Touba dula sétal balal ñoo ñepp topul ken dara mo xey bank ba lako Serigne Touba Fibdar waxon nako yalla dula sétal nak
amna ndax loolu li jëndugo na ci kenn yëg kon fe mo nek ci barsa yalla ñu ko yalla fayal yalla nako yalla doli yermane yalla dolle wonale cheikhul khadim mim yaakaroon te bëggusoon luddul mom yalla nako wonal nek yalla wonal nek sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam rafet na ci ndort nak bu baaxa baax man bi mi soko faa dama ko jang loolu la fi am ci ay turundo ci ngi ñew amna fi 114 turundo señ ci rew mi ci rew mi amna señ amna ci xam sa du julit fat limbi señ basirou mi ngi ko yor dina fexé bam jox mako dina fexé ba ngeen am ko la nuy jall bala ñuy jall Serigne Makhtar da fay décorer parrain yi waye dañ koy teural ne ku ñu jox parole ak bo paré ñu décorer la doora jall ci kenen bu ko défé njabotu alhaji mam cheikh alhaji cheikh touré ka ñuy décorer moy Serigne Mbaye Touré Serigne Makhtar nek koy décorer moy honorable député Adja Daba Diouf bismillah Alhaji Mawon Ndiaye waye balañuy jox Seigne Moustapha mi nga xamné mo wara wax ci kaddu gi momit dañuy jallalé omadam ba paré dora jox Seigne Moustapha mu wax ci kaddu parrain bobu nga xamné moy Alhaji Mawon Ndiaye billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayidina wa maulana muhammad mangi jital sama nuyo kilifa yu tedd yi nga xamne ni ñom la fekk ci jotay bi ñi nga xamne ño soxiko ci suñu mam cheikh ahmed bamba di seut di ci tek yenen kilifa yi nga xamne ño bokku ci yenen kër yëpp rawatina suñu ko wasila wa ko cheikh mohammed mustafa sah di nuyu suma frère yi nga xamne ni ñom la fi fekk nga xamne yalla du def dara ci azar ndax buñu jëlé bis tuddé ko suñu baye alhaji cheikh touré bolé ko ko ak alhaji mawo ndjay damay wax né du azar xeyna amna ñu bari ñu umplé digënté bi waye ñom ñun ñoo bokku bay té likoy firndé ci gattal rek moy alhaji cheikh touré ma ngay doxantu suñu kër sama wayju tuddé ko alhaji cheikh touré sen wayju kon suñ néwon alhaji cheikh touré doon lañ ko tuddé sax sama jotay fi warna ndax dama ko jégué won té ma daan wax lu bari ci sama papa Alhaji Cheikh Touré kon hommage bi damay dello hommage samay frère ñom Babacar Mbay ak Serigne Basirou ak Serigne Fallou mi fi nekkul ci tour wi nga xamné ni mom lañ tuddé suñu papa Alhaji Cheikh Touré di wax tuuti rek di teunk ndax comme waxtu yi xawna ñoo teunk damay wax rek ci turu samay mag nga xamne dañ fay sori te ma gëna jégué né Alhaji Makhtar li nga def ni dello ci nga ciosan
li tax mané delaw ci nga ciosan teranga ju tolni Alhaji Mustapha Sarr su nekké ngin gi new tay liggéey fi liggéey bimu fi liggéey am fi njabotam gi mu fi am ñu tekki fi li ñu fi tekki sunu mam mbagn job ndjay mi nga xamné moy wayjuru Alhaji Mawa Ndjay miñ tuddé ki gannaaw yalla ci mom la ko yalla jaarale ndax sunu wayjur ma xawa ndjay mi ngi gëlé adina en 1926 amna sax ñu né jitu nako ndax jamono yoyu bala ñoo déclarer day fekk nga am ay at té likoy firndel waxna ma ci jëmi ñëm né ma en 1943 la dugg chemin de fer boba machine yi nga xamné ni dañ leen doon def mat néna mom la fi fekkon bi mi retraité mi ngi retraité ci grade bo xamné bari wul won ci chemin de fer moy chef mécanicien waye bala ma continue ci Alhaji Mustapha damay ci Alhaji Mahawa damay dellu ci gannaaw touti wax ci wayjuram wi nga xamné ni moy mbagn job ndjay li tax sank mané Alhaji Mukhtar dafa dello ci ciosan mam mbagn job ndjay dafa ciosano fi wala bok dafa yagg lol ndax mom ci il est né ci 1800 yi la judd bi mi fi nek boba mak ñim fi don ñim fi nekandoron bokku na ci sunu mam Saba Khaw Fall boba Alhaji Mustapha ñewagul ngin gi neew waye ay wayjuram ñanga won gañik mam Biran Sarr ak mam Mati Ndjay ak ñeneen ci yam mu nek fofa di dem ak ñew mam Bañ Diop nek fi ak ku ñuy wax doxone bopam mam Saba Khaw Fall waye mam Saba Khaw ku ne xamne ne nitu yalla la won bu Alhaji Mustapha ñewaan ci mom mu o ñom mam Bañ Diop ne len ki de sama kanam ak sama gannaaw yeb ma ngi len koy denk bu ngeen ma noppé gis na ngeen ko tey diko denkané ba sama mam Bañ Diop dal di ñew ne Alhaji Mustapha man de dama la bëggona may fi ben pak bu ndaw rek bo ñëwëté nga difi noppul mu ne ko man lolu taxuma juk waye muy naxanté ak mom comme xamna né ki amna lu na ci mom ndax nitu yalla moko denkané mu ne dana naxanté ak mom ba mu dëkk fi ci nonu la naxanté ak mom ba kër gi saaré nek tay mu daggal ko kër gi defal ko fa ab neek muy ñëw di dem di ñëw ba yalla def mam Saba Khaw wone gannaaw bi mu deddo mam Bañ Diop di naxanté ak mom ba mu tok fi bi mu fu toge yi namu topé won mam Saba Khaw Fall mu wëlbeutiku and ko ak Alhaji Mustapha and ko ak mom bañu taxawalandor li nek fi tay lolou moy kolere gi dox digënté kër Alhaji Mustapha ak Mbagn Diop Ndjay kon motax ma junjula ne la xéewal bu melni Alhaji Mustapha nga xamné dafa ñew ngeen gi neew sa wayjur Serigne Massar fekk ci ko fi ba nga ñew yow nek fi ba lu melni nga diko sos muy ndirini dekk bi yépp kon da nga dello buum ca boy sunu wayjur nak comme ni mako waxé rek ci teunk comme dafa amone kilifa moy mam Bañ Diop bi mu noppé gis mam Bañ Diop muy wayjuram du def dara té taggu néna ma dé ben bis la def lo xamné kéro xolam jogné ci mune ma bi nga juddo yow dama dem voyage xamna ñu faté ko yégal sa ngénté mune bi tuddu joté rek mu ñew garé auto bi wacc ak hal dañ ana Alhaji Mawa ñu nako mune lan mo la may audace ngay ngénté tay yégalomako manako papa man fogo na yonné nañu fa mune ko kenn yégalumako waye génné len ko ñu génné ko mune tuddé nako sama bop ba xam lo ci mëna
kon lolu dama koy joxe firnde ci cieur bu mu amone ci sunu wayju ci walu jiko nak dafa don ko xamne ah ku amone rigueur la liñuy wax rigueur moy neexul won dere waye ku ne xamne ne ap ciedo juduk ciedo faw mu and ak rigueur ndax mi ngi nan ma chemin de fer bi may jappante ak tubab bobu nuyu tubab sax ken ñemewuko waye tubab meusna wax ak mom mu ne ma c'est pas vrai waye bim ko wax ak bima ko mbeje rek ben la ñu nan danañ ma dakk waye comme tubab dafa juste bim xamé né moma togn dafa ñëwaat balu ku ñëmé woni dëgg la ndax net li nama ben wëllërem bu ñi wax ibra gissé suma ko waxé fi am nañ bari ño xamné xam nañ ko chemin de fer chef dépôt la woon néna ma daf doon jitt lu bax lu yaatu yalla dogal bis ñu def ben complot contre mom ñëpp and ci o tubab bi sédel ko lo xamné dara du ci dëgg ngir bëgg ñu jëlé ko fi mune dama bayyi bañ wax ba paré ma jog weddi yépp dom sét jël len ben par ben ku ci nekk mo sédel la né bis def nga lo xamné jaron na dakk ibra tek ci loxom lolu mo waral kolérem ba ibra gissé amut at mum daanul ñëw fi sét ci ko kon lolu yit jikoy nit ku bax la bokon na ci yu mu daan defit moy ku fonkon xarito la ndax ci dëkk bi fi amna fi ko xamne daf ko defon muy magam mu japp ko def ko kilifam waye ci nimuy jappé nit daf ko tuddé dom tuddé awam dom tuddé ñaarélam dom loolu firndé la ci nit ko xamne ni ku deggula wala kuy jappaté du bayyi la ku mënon na joxé ñam la ndax ñun biñu gëné doon xalé damay fatalikou keur ga daan nañ am ba ci fukki tay rek ma koy wax ci salam bima fa toge am ñu fa ñew joge ñoro ñew manelen ki ni yalla doon santé nitu yalla yi mission ñuy am taxaway mission bobu mën naane bu ni mel la ko yalla sante ndax amna lu ko yalla jox te soxla wu ci dara dafa sacrifier bopam pour askan wi te xamewul kenn ngin gi new amul tul bayo te li tax amul bayo moy dafa taxaw placeu ndey ñep te buma ne ñep gennewuma ci ñi nga xamne ni ño and ak seen xel waye ñi and ak seen xel ak ñi andul ak seen xel yep ñi wër ak ñi wërati ñi am fuñu wëru ak ñi ñak fuñu wëru yep mom moy seen wëray kon nak dañ koy ñaanal ñaan gañu daan ñaanal mak ñu bax ñi yalla na fi yag te wër yalla na fi yag te wër yalla na fi yag te wër yalla na yalla dolni suturam ma ngi sante tamit ñi ma andal ci délégation bi wonena nak kaddu yi fi jub yépp ci ay yi fi jib yépp ci ay ci xol la joggé motax kaddu yépp tam yamul ci nopp waye ci xol la déllu tabarkallah bu ko défé Serigne Moustapha serigne bi néna fokk mu décoré la waye nak ki nga xamné moy njabotu mam khas te serigne abdou bahem mbacke yabal ko moy serigne abdou khader mbacke mom la serigne makhtar wax ne la jox kon gi mu ka mu ko kala la ba pare jox la kamil alquran bi momit musa ne ay kaddu ci barab ba mu joge hadra ba mu joge moy hadra mam khas mbacke bismillah serigne bi ya Mustafa ibn Jamil al-Baraya Mustafa habibuhu rusiya Ummatul Allah ibn Jamil al-Baraya Ummatul Allah ibn Jamil al-Baraya Mustafa habibuhu rusiya Allahumma
الحمد لله القائل في محكم تنزيله وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون والصلاة والسلام على الهادي الأمين القائل خير كتاب كتاب الله من علمك حرفا فهو مولاك أهل القرآن هم أهل الله mangi sante yalla sunu borom tabaarak wa ta'ala di julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak njabotam ak sahabam di dolle santat sunu yaakar sunu wër way serigne touba cheikhul khadim di ko dolle ñaanal yalla sunu borom mu dolle totti ay ngeeram ak leer ci mom di ñaan itam lepp lo xamne bëggon nako ci lu baax ci kaw suuf si yalla deugural ñu bañ bok ci ñoy saxal loolu ta diko taxaw ma ngi nuyu mbolem julit yi fi nek ñepp te di len ziyara suma duggé ci bëgg tuddu tur rek dana xawa metti ci man lool ndax sunu yi wajur ñoo fi nek ak sunu yi mak sunu yi bajjan sunu yaay waye ñepp ñu ngi ci sama xol ñepp ñu ngi ci sama xel ma ngi ziyara ñepp di nemeku ñepp di balu ñepp ak ci julli gi di balu ñepp di ñaan yalla mu boole ñu jéggal diko ñaan mu defal ñu ndimbal ba ñu fekke at yu bare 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 wéru koor wi te lepp lo xamne jaamu nañ ko ci jëm ko ci lu baax rek yalla ku baax la bu mu ci sét dara ci sunu gattañ lu ak sunu bakkar yu bari waye nañ ko nangul rek ci mbaxam te fulal ñu ko bam doon yewurul jeex tasara ko ci ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad al-Mukhtar mang lay nuyu bu baax ba neug ni ñu and mu ne dafa te serigne khas lu bari mam la ko defon ne na tok na ba ne ko mam khas sa xam xam bu bari bi ndax talib nga mu ne ko ndax talib nga ndax bind nga ne na mu ne ko mu dal koy porte munako yow ak alaji mbake yena yam da ngay na bëgg aduna danne mam jaga fal muné jox ma cios ngalé moy daaji jox ma kay ci taxaway mu talif muné ma nga nan alayka ma dumta hayyan ya ya aqi ndak in kun tadlubu ridwana lati daraba sidqi wal ikh wa mujtahida fi sirri mi reyna nak mako bal wala takun saltifatin lil ladhi numu la yatlubuna rida ila rida marisa
néna man na juroom benn fukki way ak ñent da koy xëpp kayit bi mu yëkëti kayit bi xool mu ne ko mam xa lu tax talifo mu ne ko def may talif doylo na ay talifam mu joge fa mokka lepp mu aksi mu ne ko jox ma saw kayit mu diko ko taril mu tok bu muy re ba ciag mu ne ko yi seigne makhtar yaay jinne togal touti neena ne souti seigne abdou bah aksi mu ne ko kay ke togal mu tok mu yekeuti loxo seigne abdou bahé yekeuti loxom tek ko ci loxo seigne abdou bahé ne seigne abdou bahé japp ko ne ma yawit japp ko mu ne lolou moy sen coloré non la def seigne alhadji mbacké seigne abdou bahé ay mbubam mang te wali sam mbakhana ak bagaram ñepp tew ak magalam mu ne mu yëkëti mbaxana mu wéx ñom ñepp ñu ngi tok mu ne talibé mam khass ya nga ci dëgg nit ñi keppal ko ko nako ci kaw rek mu ne ko seigne makhtar muy joxañ loxo bi ci kaw rek mu ngi nonu kon lu moy wolere jërëjëf seigne makhtar dafa bëgg mu yobale carte gogou mu ne tam ngin gi neew tabarakallah bu ko defé dañuy woyal programme bi rek jall ci ki nga xamne moy mam adja matikan momit bok kumpu la borom ko ci jangé waye kumpu yoy baati mo ciom da matikan doono jigen waye estan ta wax jigen bi mën ko waye jambaré wona jambaré ko wor ko le jambo la fay jambaré jambaré jëf ci li ko ko le yaangi maro ak mo mom moy wax ci ki nga xamne mom la seigne makhtar bolé ci jimu dara jale bis bi moy mam adja mati lahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim a'udhu billahi minash shaitanir rajim mbokk yi fi tew ma ngi len di nuyu di len ñaanal jamm diko ñaanal sama bop jital ci nuyo bi soxna daba diouf di buntu ngin gi new tek ci seigne jaga sar mi ñu fi dajale ñun ñep walbatukut nak ci suñu mbokk julit yi fi tew yeb ma ngi len di nuyu ni len wax assalamu alaykum wa rahmatullah gannaaw buñu santé yalla nak ci katan gi ñu may bañu wor ba tollu ci fi ak liñ ci jankontel yeb serigne jaga yow duma jëm ci yow duma ci wax dara tubab neena la répétition est pédagogique waye nak soxna daba diouf mi limu wax ci yow kenn mënu ko wessu ndax sa taxaway la wax muy deug go xamne gi kenn mënu ko romb te deug ku ko deug xam la mu doon kon ñu sant yalla bu baax amna at na nga parene sama mag dout ci set fi ma new tok waxtaan and ak ñom alhadji mam boubou tay ji da nga parene ndeyu mam boubou man ci sama walu bop mënon na ci wax lu sori lu kenn dul dindi waye nak ab setam dafé né mu am nu ñuy doxé no xamné ni goné yi tamit dañuy ñaan yalla ñu tuti man du wootu muy man saxir jami mom la bëgga jox ngeen jéggal ma nak ndax tu tank la waye nak mu waxtaan ak yeen di nuyu Serigne Bassir Touré ku nuyu diko ziar di nuyu madame le maire diko nuyu diko ziar di nuyu suñu baye Babacar Touré diko ziar ndax mom mi sax mënon na wax ci yaayam ndax mu sta jugé Dakar té ñew ci kër ga ziar ko ndax ma ngi féké dék xalé bu ndaw di nuyu señu Safa Ndiaye mi comme num ko waxé man té ngeen bal ma wo sama rakki bi mu jang touti alquran ñu am ñu do ko continuer jotay bi لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لم نجمع عظامه بلى قادرين على
والقمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقى معاذيرا لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باشرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المشاق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين sante yalla alhamdulillah li mom lañuy soxna soosu baye soxna soosu lutax ma duggal xalé bi dafa juddu allarba soxna ci genn aduna aju te fekk na baye na tour bi mom kilifteef lañ daan doxé ci kër sama mam saxit ya mo daan tuddu sama papa bu musa am rek sama mam saxit dafa tuddu bam fi joggé sama mam mati kan moy dool tour bi ki bam nekké do juddu fekk na sama mam néna budé goor ñu tuddé ko baye sama yaay budé jigen ñu tuddé ko yaayam sa aju allah ba bañ koy tuddu fekk ci sama mam ñu tuddé ko alhaji modou gar mo taxol mo wax ñu duggal alcorane ji mu ñu ci baye wacc na juroom ñaar yoon ci na ñu tuddé li ci bis bi di sant ñay señ daga sa ci li mu defal soxna ci soxna matikan mom mu ngi juddo ci ties ties la juddo ay wajuram di cheikh kan ak khadisi cheikh kan buñuy wax cheikh kan comme ni ngi ko waxé rek dañ nan cheikh kan moy senegal ndax ko xamné ni sa mam mom rek la mam mor antal sali am ci nijaay
muy Amadi bint Akane. Amadi bint Akane mom rek la antassali le mamour antassali am ci nijaay ndax mom ak antassali kan ak soxna je ñoo bokk nday ak baax tax ma samba gay kan ak soxna bint Sek moy seen waju Amadi bint Akane mom mom meñi kuñ lan gamukan mom meñi kuñ lan makan kan makan mom meñi cheikh kan mi meñi adiamatika mom makan gamam gamukan mom la serigne touba waxon ne ko c'est vrai dama bëgg nga dem wételi mo sambay gamukan sa ndax motax c'est vrai fété wo njabotu amadi bint Akane am amadi bint Akane ci bopam jaral yoron na dara jo xamni ni dara ju maga la wut ndax xurumba ke sax moko dagal mam mo ronte sax ndax mom ba guerre bi ki yoy ñu xawa sonal señ bi mak mabo joxu ba yoy bañ jabal ba ki mam amadi bint da ñew jël fi mam mo ronte sax bobu neen señ bi mu ngi tollu ci juroom ñaari at muneko kay nga laxu fi dekk fi muneko xolal fu la doy ci xur bi rek nga dekk muneko ma nijaay xur bi doy na moy ni xurumba ke man kon soxna ci da bokku ci njabotu serigne touba yaayam di soxna khadisiite khadisiite ali bint cisse ko djum ali bint cisse mu ngi ciosano sa jingé ku dégg jingé xamné ay nitu yalla lañ ay waléwu lañ mom cheikh kan ci bopam wajuram bu jigen mu ngi tuddu soxna bint fall soxna bint fall ku la def cisse moko djum ku la djé cisse seigne pakal cisse ko djum kon bo né seigne pakal cisse yaangi tudda sénégal soxna ci bokkat ndax bi taxule jafal mom seut la fi ali amar fall mom nak soxna bi defal mom mo nek badjanu wajuru takofal nekkon soxnay mam anta mbacke mam cheikh anta mbacke mom moy jur seigne alaji takko mbacke kon soxna ci bokku nak ñooñ wax deug yalla ñu bax ñepp ñi nga xamne ay nekk nañ Sénégal fi ni bokk na ñom ndax ma ngi fatelu ko dem na ndax ma ngi bokk wa keur Alhaj Mouride Diégué dem na ben jour di ziaré mam fadja mom nga xamne soxna la won ci Alhaj Mouride Diégué ma ziar ko bay jenn mu ne ma ana sa mam mané ko sa mam nga ko mu ne ma li da la bëgg dama bëgg nga jël yéré bi joxal mako sa mam matikan ndax sa mam matikan dafa muñol sama chamagne bi déggal ko defal ko lu ne te yoru won dara lepp mu nek ak mom geengi new mu bayyi ties gi nga xamne tera ngay wajuram mu ngfool mu bayyi ko fi ñew geengi new te borom kërëm sax amu fi kër bam fi ñew dañ ko wal nepp motax buñ señ ko defal nga xamne jabotam ngi ni di khalifa fall ñun geengi new duñ fi def len sans ñu and ak jabotu señ ko defal ndax loolu lañu señ papa namantal ñun so def dara te señ ko de tew motax ñu and ak señ khalifa fall mi di njabot seigne kodde muneko mati étage bi moy saxir dia wante ties keur ga sa ties moy mati mambu bu dala delo wat say keur sa keur bay ndax liggey bu rafet bu liggey lon borom keuram ak deggal bu ko deggal lon bu ñuy wax royikaay mom soxna royikaay ndax anuna borom keuram ci dara ndax ñew rek yor sa njabot yor sa do tout temps bu ndaw amul luddul ben ak nga ñew fekk ci dekk bo xamni ni kenn xamo fa kenn xamul nga nekk ak sa borom kër yor sa tout tank muy liggéey nekk ci marché bi di taba yow nga ñew wétti ko wat ci marché bi ñew fekk ci ko dal na ma netali ne mère ma ci dal na ma netali ne mambu bu sax dal na dem diko jox mère ngeenal diuf dooma ma ngi ni tok ñoy ñepp ci coloré mom la mu koy bot mu and ak mom ñew ci marché bi di dimbalé borom kër di jaay lim ki di taba ba mujj gi mu def fi restaurant fi nga xamne radio fi la nekkol mu nekk fi yor fi restaurant di liggey di jox borom kërëm dina soxla xaaliss sax jaay mi ndax mom dafa labiron ci ñi lu mu doon jaay dan na jaay ñu xalé yi ñoo wër ko mu leen lek leen te bu leen yaq mango donc mag ñu bari dañ may ñoy ma bu ñe saxé ñu ne ma sa mam non la mel lu mer ma ci yor jox ko nekkon jigen jo xamne ju deggal borom kërëm waaw lu mu yor rek mu na nako jox ko le reguñ doon wax ak Alhaj Cheikh Touré tamit lolu mom jigeenam la wut yalla def na gis nga bañ waxe mbokk geej yoy yeb feñ na mën na am xol ya doon gis lolu ndax sa mom Aji Boussa Dia ci bobo
don na wax ne ko melma ci man de li nga am ci chef touré ñun ay soxnam sax amuñu fu mu lay duggal ay domam do nga la fay duggal muy nan ko sangul fi tax nit ñi dangul kon fofu mom man na ci wax lool kon ñu mam sa mam mom wax deug yalla amon na ñepp ko leer ñu bax ñepp am na ñom ko leer amon ndax mom moko da setti won melma ci ndax dur cité ak matikal ay domu ñu kay ak dom bajjal bam ñewé mu gis photo am ne ko ki kat may ma non la démé bam jox ko soxna ci mu ñew wéti di walé ko ci kër sa mam amul won domu amul won ay domu jigen mais melal na né amna ay domu jigen ndax sama yaay mi sa mam ko yar bam say kan mi tamit sa mam ko yar do bokk benn baay baayam yëkëti jox ko ne ko jënk na la sa rak ji yar ko bako sa mam bu goor diko jox sama yaay da né ko yow sama ma ci dane ko ah ala limo de nga baye fa de nga baye ko lekan mi ci fanma de kan ndax ma ci jagn mi joxe nga ko ki ndey fall joxe nga ko ndax ben parent rek mo ci dess waye dañuy kala ki nga xamne mo jité fami mam adja matikan te moy cheikh pap cheikh cissé ki koy kala nak moy Serigne Aline Badara Sar batay nga xamne ci lay jexé nak moy sunu mam alhaji basiru jeng mom rek mo ci dess waye bala ñuy jox innakal mahbud wal muhin dalal dana dikalika ya rahim ya man bi kullu nahi tatal min hablana uddan bihi yahbituna man hablana وتبي أن يبدو خطبا بمن ينسي نبذل مسلج جام ربا جري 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 في دار لبل دنيوم يلا بمن مسمى ما يلا سيت على إلا كن مسفى أو جل جل مصطفى كن مسفى جل فجر بامي صفا كنك دمائي تبون دجال تبون دجال tabanya xara xara bi top dogal bobe la gej ga fer batay di bawan labbe nan ko bamba ya di nana allahumma likul karimin akramu manamu qadalu takramu aslimu kullu kan imani wa lazim ihsani rahmani wajhi bi sikri bila kufrani tufa isabuhum ma hal nirani ya jofintu wa kana guñi sante yalla julli ci yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ñi ngi nuyu ñi fi nek ñep mu melna nak ndaw sa da doon dem mak da doon dem marché bi mi dem marché rombu gologa gologa ne ko nang ma indalel serigne mu dem jëndal ko ab daw kat arab nan ko kalbu ka di koy ambalé ba mu jek mu yobbu ko fu yaatu amul garab amul dara mu tek ko fa indi gola gi ne ko sa serigne tiangi ni bu ko ubbe xol ko daan ko ma lima ci gëna nak rek moy fi mako joxe waye may tam day ñi fi jaar liñu wax ay bal mako wax allahu akbar ñi nuyu señ jaga bu baaxa baaxa baax nga xamne mo boole sama nijaay bas ci li man nak abdjar badla mak serigne cheikh naydi jëm mi tay ji la sama nijaay yoro muy daaira seigne modou mustapha wala daaira seigne cheikh bakay gayne fatima bam wacc ci seigne bakay soxna lo
cheikh naydeb ni ci gatal moko yoré moy suñu kilifa moy tam jarbal la ci seigne bassa djeng soxnam fat kebe day mak motax mu def ci keur ga waye soxnam ndey li mi ngi ni soxna khadiba mi nga xam ci ne mo jité soxna yi bokku ci section bi yépp moy ahibayil qadim di nusrati dinil khawim mu seigne mustapha mohammed taw seigne bakki soxna lo nga xam ci ne mo doon serignu ki ñu tudde bi ta mom noy wul won kenn ku du seigne bakki soxna lo amul nak lu mu doon wax ak jarbat wala dom ci lo xane ci ne luy wax luy indi ay mam la mom dal lo ma sa wax rek ci seigne bakki lay tambalé ci seigne bakki lay yam kon dal bima ko waxe won rek waxtaanu jaar na fi ba jall liñu wax xamna ne man duma ko meuna wax ni présenté tam soxna ramassène mi nga xam ci ne mo jité social bu ahibayil khadim and ak magam ji jité daaira soxna jaara soxna ji sen ak ñi nga xam ci ne ño nek ci ginaaw ñep bu mu limé day guddu ay ñom fat ndjay ñom absolo ñom basine ñom ñep bu mu fi limé day guddu njabot gi yépp dal légui mu melni nak ñi ngi am touti luñu sédé ci Seigne Bassirou Dieng Seigne Bass Dieng ku ñuy wax soxna Xeri Diagne moy wajurom gu jigen ku ñuy wax Serigne Mor Afé Serigne Assan Afé moy wajurom gu goor mom na Serigne Assan Afé momu bi nga xamé né Seigne Modou Seigne Touba dafa laq ci sayir Seigne Modou Moustapha ñew tok togaayu Serigne Touba mom Seigne Assane Afé mom dañ ko dalal won dekk buñu wax Kër Makumba Kébé mu nekkon fu yor fa daara ju reuy di bay di jangalé xam xam ak di jangal Qur'an ba Seigne Modou Moustapha sax demona ba bu koy waccé lo ab Kamil da nan mor Serigne Assane Afé mom ko joxul jukki jëru ngay laaj muy wajuru Seigne Bassirou Dieng mor Assane Afé mom nak Seigne Modou Moustapha moko dalal won Kër Makumba Kébé nga xamne ko xamne ci ne mom la soxna Xeri Diagne mom mu meññi rek Seigne Modou Moustapha moko tuddu ba ci ki nga xamne moy sama wajur di rakku Seigne Bassirou Dieng mi ngi gane aduna ci kayel kiro bigo Seigne Assane Afé gisee gan gi da wo Seigne Bass bu mu ñew muy tawam mu nako da ngay daal di dem Taif ko deme wax ko Seigne Modou Moustapha sama ni jaay neena dama doxé kayel ba Taif ma ñëwé fekk Seigne bi nako sama wajur de moma yoni mu nako lu xew mu nako soxna sa de mo yewé ko nako su fekké na amna jotu ñëw fa dina ko tuddi ci su fa amul jotu ñëw fa nañ ko tuddé soxna bint Fatou Rasoulullah soxna bintu Rasoulullah nañ ko ko tuddé ñu yaax turuy ba diko woyé Nar Dieng moy rakku ki nga xam ci ne mom lañ bolé ci bis bi légui bi lolu wéso tam Seigne Modou Moustapha mbollem lum daan deflu da ci daan bolé wajuru kiñ tuddé ci bis bi muy Serigne Assane Afé mu melné kon Serigne Assane Afé momu ku amone xam xam la ku déggone alcorane la ba Seigne Modou Moustapha deul ko fofu wayé nak mu amone ay rak yu goor ku ñuy wax ndogal Dieng yakarna ñu bari war nañ ko xam fi ndax nekkon na fi teyeur wa ku ñu wax Mor Afé wayé mom Mor mom dafa yoro won Dakar ba ci ak mu jëm ci la doora ñëw fi ci kër gi ci Seigne Bassirou Dieng yoré fa boutique Seigne Bassirou Dieng momu nak bi mu joggé ci bayam ci wajurum bi wajurum waccé dañ ko jox magam ju ñu wax Modou Lo Serigne Modou Fall Dakar fa la jàngé ñëw ba mëna ñëw ci la nak joggé Dakar nak ñëw 1950 mu sant fi ci Géegi Néew nek fi maître tailleur yaakaar na ñu bari war nañ ko xam muy ko xam ci ne ko bëggoon Seigne Bakki soxna loola Seigne Bakki soxna lo gane na ko kërëm gi ci campement yaakaar na budul benn yoon budul ñaar yoon nekk na benn yoon léegi nag Serigne Bassirou Dieng moomu tam bi mu ñëwee fii ci Géegi Néew itam dafee yaataloon trop bëgg ñëpp fonk ñëpp di ànd ak ñëpp ba wax ne ma ci moom ne Alhaji Cheikh Touré dafa amoon ab daayira bu mag boo xam ne sii ne da ko amoon fii ci Géegi Néew ci jamono Serigne Abdoulaye daayira boobu dañ daan def chaque année ñu dem siyaara ji Serigne Abdoulaye benn bis
ba sama nijaay neena Alhaji Cheikh Touré nako Seigne Bassirou Dieng de ren siar biñu wara siar ji dama bëggoon nga and ci ndax bobu sama nijaay mom mom fo demul fudul ci daru doos rek lay defal debugul fenn dafa xawona liko tubab di wax dal xuma reste lañ ko waxuma waaw ko tari ba legi bimu ko ne tay dama bëgg nga and ci bimu ne ko dama bëggoon nga and ci siar bi sama nijaay da naka baxna inshallah rabbi mom dina dem bu soobu yalla mo and ak Alhaji Cheikh Touré and ak mbolé mu yaatu ñu ñew ci kër Seigne Abdoulaye bi Seigne Abdoulaye génné ku ñew di siaré Alhaji Cheikh Touré dalay présenté ki nga xam sene moy señ bi waxala ni nga tuddu waxala li ngay jariñ ci daayira bi waxala sax jambar waye bi mu accé ci sama nijaay biko Alhaji biko Seigne Abdoulaye ni surtout xol da tekki wër yim tekkon nako jakk da nako ki du bass mu nako ankay mbacké mu nako ana xeri jaay sama ndayam mom moko xarit jaaji ma ko yor ca deegi neew mu ne ci ndax na ko moy xarit jaaji man ak serigne soxne bi nekk ci daara ji mo nekkon suñu day daara mo ñu doon tibal ci re lolu sama na jaay net la mo doon day daaram ñom ñaar serigne soxne bu ak serigne abdoulah neena bo man ño nekk mo nekkon suñu day daara di ñu tibal ci re da naka anam mu nako manga fa mu nako ayo serigne bass dina la gis de mu nako waaw man kay ma nga geegi neew rek li xeexanako ak Alhaji Cheikh Touré kon duñu def lool rek sante prince yi nga xamni ñoo fi jaar ñoom ñepp ku nekk degg nañ li nga wax li geegi neew benn bop la du ñaari bop yépp benn lañ ku ci ko ci laal laal nga ci def ñepp di siaré señ Badr Sarr di siaré señ Abdou Camara di siaré kilifa diine yi fi nekk yépp di leen di sante di leen di gërëm wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bu ko defé serigne bi neena daflay décorer wala décorer famille ki nga xamné moy alha famille Alhaji Bassirou Dieng moy serigne dam waye neena ki mbeug mu décorer ko moy serigne Abdul Khader serigne Mbacké kon serigne Abdul Khader Camara moy taw serigne Bass bismillah serigne ab mbolem ñi ñu ko yene yalla yalla jotale len yoll mune décoration yi len jox rek doonul mbir mi de kenn ku nek dañ ko jangal kamilu alquran ci bir koor gi kep ko xamne neena la yow yaay parrain bi dana la jangal kamilu alquran yene ko say ñooñ yegal ko say ñooñ bu ko defé bu bis bi joté ñu kala len ci barké gorga décoré len té alquran lay doon mune kenn ku nek Balaji Cheikh Touré jangal lañ ko kamil alquran na leer ajamatikan jangal lañ ko kamil alquran na leer serigne Bassirou Dieng jangal lañ ko kamil alquran na leer alhaji mawa jangal lañ ko kamil alquran na leer Balaji Cheikh Touré njabotam gi tok xam nañ limi wax dafa doonon bayyi bopam mu defa dem lu ne defal nak te doomi ku ñew aka bax mu ne ko xamale ki sukaru kor at mujjot neena barke salatul fatih daf ko koy jox
diko conseil beuguma lol neena beug ko lol mom baye alaaji cheikh touré te nam ko koy defale nakoy nalakoy defale ñepp nak adiamati kan pour mu leer kërëm gi mu ne kërëm gi mu ne premier père ba lañ ci bind mom mu xébu mi la mom la woné ko yama ci doy mu daal ci bind lamay bind koko tam amon ak mom wolere bañ ko inauguré niki nono tabarakallah bu ko defé serigne basirou diang tam néna dañuy ay bok mom ak mom ay mbok lañ ñom ñaar ay mbok lañ bu ko defé alhaji mao lañ sekk domam waxnako kon kenn ku ne lañu ko defal tabarakallah lola dako mom ay njabo tamit wax deug yalla seeni njabo bax lol pour mu leer ndax tara nga dañ koy wer kenn ku ci ne yekati na enveloppe tek ci loxo mom mi neena ñu jox ko rek mu duggal ko ci posam ne ciel dedet fokk mu wer ko sant nañ len geureum nañ len sant ñi nga xamne ñoy doomu soxna yi fi tew neena honorable député maire adja daba djouf sant nañ ko geureum nañ ko wax deug yalla mom ko bax la ko bax la neena sant na la geureum na la préfet waron na ñew waye daf ne ko kaddom na ko maire bi yobale ndax xam nga sorina te dom ju ndaw la yor waye bu mu ñewé dana la indil dom ji ndax sa jamaale la mu ne ko bu ñew nang ko ngembu da ngeen fekk ma ngembu ba paré mom paré na pour jox kaddom adja daba djouf ñum ci santul amul ñum ci gëremul amul mu ne mbokki domi soxna yi neena téré yi mu tim ñoko mom mu ne serigne massa mo len di décoré ku nek dana ko jox mu ne da'watu ila allah kuy wote jëmele ci yalla war nga am téré bi wa akhlaq du'at jikko yi nga wara lambo door di wote jëme ci yalla dala koy jangal mu ngi nono lolu moy sen décoration muy sante mbollem wa dekk bi di sante wa radio bi aziz job mi ngi tok conseiller wa radio bi ñi ngi len di sante di sante technicien yi nga xamne ñoko don diru wéru koor bi niki lay niki abdoulah diaw niki yelli ndjay waye papa ndjay mo yoron internet bi moko don sandi ci addu bi yep bis bursel wa bitim rew woko amna ko xamne sax daf ko fatte waye marog la ne nako seigne bacci fall moy sama serigne nako sama waju fofu la dekkone daf ma reer reer nako complètement munako dimbalé ma ma xam sama papa xawma mi ngi dundam det neena marog la dekk bu ko defé papa ndjay momit liggéey na ci liggéey bu am solo mune di sante sunu mbokki gendarmerie mune gendarmerie becc mi ci biti ba ci biti ba ci biti ñu ngi fi mune dañ na ko bala ñuy dem ñu genné war la nañ la duggalé won neena lolu sagu ngin gi neew la nendu sagam sagu ngin gi neew la ndax lolu buñ ko defale daba djuf me moko duggal ci radio bi ak souleyman dene bu ko defé ñom buñ ko duggalé ngin gi neew ko duggal neena mom du dara fi mu tok jappulen ne jaamak ngin gi neew mo fi tok neena ak njaam mu lu wessu bu nit ñe nelaw ya nga yeur loy wax nit ñi ak di leen jariñ
néna lool la fi nek téré bu cher bu ngiss dana ko jënd ngir xam xam ba ca né mu netalé ko nit ñi buñ né baraxlu ñëw na tejuna amatul jot bis bu set bu yalla sak mu ngi fanan ci téré yi ngir ak lu man di yëngu sig waxul loolu té waxul loolu ñom duñu am sago duñu wolu koka pour nan mune confiance mune ko wess mune wallahi ko defene allahumma laka sumt ak siwte ba ca ne ab sagla yaang ci buntu safara ndax ben minute boko doglo nit ñi te fek dog jotut yow di nga dem safara waxut nak ay centaine de nit ndax jant bi dafa am ay yoon fukki mbedd ak ñaar mune aflag yi nga ñëk jang bo aflag yi jalle ci la horoscope bi nek hamlu sur jawza saftan uzlu sunbul mizan aqrab qaws jadiyu dalu bidiwot ne falak bu ci nek ben bu ci ne amna ay mbedd yi dafa am ñaar fukki mbedd ak juroom ñent wër wadu kamil yi dafa am fanwéri mbedd wër waday kamil mune kon yi cio wëru feñ nak feñut ndax jang nañ astronomie mune ilmu nujum jang ñuko te ciowli budé mom mokuluko ñi ci dess mokuluñ ko ñu am ñu tol ne Touba am ñu tol ne Tiwawon suni bay suni bayat suni mam Alhaji Malik fekk fi ori ci ëlëk makka ori ci ëlëk sa ñu ori Seigne Touba bako fi Alhaji Malik ñew makka ori na dembu ñu ori tay Alhaji Malik bako fi kangam yu tol nonu mune buñ ko mënon dindi bako fa ngir ormalen asta bañ ko mën ta dindi mune makka mi ñi wax mune do roy mak do roy jikoy mak yonent bi lay roy ak kaaba ga way mak wa mak buñ baxoon duñ dakk yunt yalla muhammad muy tuxu di dem medina ñi diko sani xeer kon makka jeer ta roy bo de roy mak bu nekké ne ñu ngi añ makka teeri nañ buñuy añ yow mi roy mak do teeri da nga wara teeri yow mi ne makka ngay roy buñuy añ fi rek teeril bu 10h joté ci suba nit ñi di dem marché ñu julli tisba bokku ñu mu ne gis nga ñi di wax dañuy wax rek waye xam xam bi mag ñi ñoko yor yalla ñu yalla dimbalé mu ne li woté wuko kum sant ngin ngi neew woté alquran woté mu ne waxon na len ko li du affaire politique wa ker ba Alhaji Cheikh Touré sen baye ko liggey ci ngin ngi neew ñu jox ko wa ker adiamatikan moko liggey ci ngin ngi neew ñu jox ko mawo ndjay Alhaji Bashir mi mu ne dako liggey ci ngin ngi neew Seigne Bass Dieng dako liggey ci ngin ngi neew ñu jox ko ñeneen itam dana jangale sen jikko di jangale jikkoy mag ñi li moy jangale jikkoy mag ñi ndax xalé yi leen di deg mëna xamne ñu bax lañ da di roy ci ñom loolu ci jublu ñu ngi leen di sante bu baax Alhaji Bashir Touré neena xam nga ko bu baax xamna la bu baax ku baax nga bañ dalé xamé du légui yow ak Babacar Touré ak délégation bi ngeen andal sante nañ leen bu baax gëreem nañ leen bu baax bu ko défé niñ leen sante gëreem leen ko ne lañu gëreemé délégation Adiamatikan mu ne jox xam nga jox nako nga xam liñ la jox dafa neex jox la ko nga xam liñ la jox dafa neex yeen nak xam ngeen liñ leen jox
ñu doon organiser jere ngeen jëf mu ne kenn ci doonul talibim joxo ci deureum kenn mo xam ñu yo radio bi la mo xam ñu doon estel la ñomit ñewna wa saxagn gis na len wa kër mo sambu gis na len wa ndiago gis na len wa gagné gis na len ñom ñep dik nañ mune way kat yi waayam yi yeen tam gis na len mune señ Makhtar Ndiaye ñep gis na len yeen ñep gis na len Alhaji Barakantay bu ko defé Baye Massar mune nga jog décorel ko doomi soxna yi ndax téré yi dafé amul way yu bax lañ yu bax lañ mune sant nañ ñep gëreem nañ ñep fi dog ñaan bi yene xol ko dog ñaan bi ñom ñep sant na len gëreem nañ mune ki yep moko joxe matériel soxna Nafi Ndiaye mom Baye Alhaji Dour Ndiaye mune taranga yi saisi ak matériel yep ñom ñep sant nañ len ñep gëreem nañ len yalla yalla dimbalañu dimbalé bép waye seen rab mo déggu wut honorable député maire lam koy wax xam nako jere ngeen def bismillah أو جنة بالدوس بالبيان سبعين ترى مثل الذهب الأشجار مجلة القرد على الأذان سبعين صدور غجمة الاتجان مثل ملائكة الرعد الفان سبعين وكلهم حقا ولي الله بذكر قسم لوجه الله يا الله يا رحمن يا رحيم أنزل علينا فطرا يا عظيم أسألك الإيمان بنا وفي الذي في جاري وقضنا رسولنا في جاري السلام عليكم ورحمة الله جتاي بي نيغي نيان يالا سبحانه وتعالى yal nako bolé ci jotay yi mu gëreum alquran dafa wax né wa dhakriya wa yahya wa isa wa ilyas kullum min as-salihin mu délo wax né waskuru fil kitabi maryam kon ñu nitam dañuy wax né ñi ñu fi tuddi ñepp dala ci Alhaji Cheikh Touré jaar ci Alhaji Mawo Ndiaye jaar ci Serigne Bassirou Dieng jaar ci Serigne Mati Kane kullun min as-salihin at bu nek damay wax Serigne Mokhtar yow ñi nga tan tay est ce da nga amati ñu melni ñom waye bu tanate rek ñu ne ñom la kon lolu nak dafa am lu muy tektal mo di ne tektal geengi neew dekk bu baax la ndaxit dekk yi nga xamé ne at bu ne nga tan ci ñeenti nit tudde len li te kuñ ci tudd kuñ waxtaan ci yow nga ne mo fi gën ah lolu dekk bu baax mënu ko am bekk bu baax lu mënu ko am mom nak limu taxawal ala kulli hal la gharwa